yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam booy julli boo demee ba sëlmal ne asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah nga daal di wax astaghfirullah ñetti yoon astaghfirullah ñetti yoon après nga ne allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta ya dal jalali wal ikram nga daal di koy wax benn yoon loolu nag ku ci nekk moo koy wax individuellement boo paree après nga def subhanallah nga wax ko 33 fois alhamdulillah 33 fois allahu akbar 33 fois nga wax ko nag mu leer après nga tëjee ko centième bi la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir boo paree nga jàng li nga xamante ne moom mooy ayatul kursi benn yoon qul huwa allahu ahad benn yoon qul an rabbil falaq benn yoon qul an rabbin nas benn yoon lii nag bu dee tisbaar takkusaan ak gée bu dee timis ak suba nga jàng ayatul kursi benn yoon qul huwa allahu ahad ñetti yoon qul an rabbil falaq ñetti yoon qul an rabbin nas ñetti yoon individuellement waaye nekkul ku dañ naan diw na wax ñaan bi diw na de léegi ku nekk fi nga toog yaa koy wax individuellement lii la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam